ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci sunu chaîne bii di 28 News TV bu leen fàttee bés cloche de notification bi ngir di jot sunu bépp vidéo bu nu dugal. recensement fukki at yu nekk lay am mbokk yi atum 2013 nee nañ li fi yeewoo ci ay doomu aadama mi ngi tolloon ci juróom-ñaar téeméeri junni ak juróom fukk ak ñett yu teg ñetti téeméer ak fukk ak ñett 2022 ñu ne mu ngi toll ci juróom-ñeenti téeméeri junni ak juróom-ñeent fukk ak juróom benn yu teg ñeenti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom benn mbokk yi xam ngeen ne lim bii ñuy bindal Touba méngoowul ak li fi yeewoo ci ay doomu aadama te dara warulu ko lu dul nit ñi ñoo ragal ku leen lim kon dafa jot sëkk kenn ku ci nekk def ko yitte ndax yittey sëriñ bi la de. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokk jullit yi bokk taalibe yi rawatina ñi dëkk Touba ñëpp ñu yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha muy kàddu yoo xam ne kàddu yi ko itteel la ndax ñi fi dëkk ñëpp ak njabootam lañ kon bu gisee loo xam ne xam na ne lu leen di defaral la faaw responsabilité mooy lam ca war def mu def ko ca. nguurug Sénégal am ay mébét yu mu bëgg def ci xayma nit ñi loolu day liggéey bu rëy boo xam ne ñoom ñu ngi koy def ci réew mi waaye Touba nag dañ ci am seen jafe-jafe bopp ndax xam ngeen ne Touba ñaare néew na boo duggee ci kër yi di laaj bu fa fukki nit dëkkee wala ñaar fukki nit ñaari nit dëkkee wala ñett loolu nag réalité la boo xam ne Touba dañoo ragal recensement ndax li ñuy wax wolof day bañ ko lim jàpp nañ ku tudd sa njaboot sax ne nangam lañ mën na leen a wàññi loolu ñoo xam ne doonul lu am solo ndax yàlla suñu borom ab atteem weesu na loolu waxtu ne Touba nga dégg ñi di wax ne 1 million la ñii 1 million 500 la ñii naan 2 millions lañ loolu la indi njuumte dëgg-dëgg mooy kër yi ñu dugg di laaj nit ñee leen di wax la fa dëkk te xamuñ ne ci population bi nu mu toll ci la état di mën a sukkandiku ngir li ko war ci nit ñi du ko def am na dëkk yoo xam ne Touba ñaarte na ko ba noppi buñ dee xool ci xayma ñu jàpp ne dëkk yooyu ëpp Touba waa Touba seen ak li ci manqué day bëri te loolu feeñ na bu baax a baax ndax booy xool dëkku Touba ni mu bëri ak ni mu toll boo dee xool ci ni ñuy séddalee ci biir réew mi Touba akam day wàññiku day néew lool ci boo ko nattee ak fa mu war a àgg loolu nag li ko indi mooy nguur gi ñoom loolu seen wërte fa waaye dëkk bi dañ ci am responsabilité kon ñaar responsabilité ndax Cheikh Abdoulaye Mbacké daa wax naan boo xamul nag nu dab yi toll doo mën a séddale kon faaw kii séddale xam ne fii ñaati nit dafi dëkk xam ne fii léegi ko fi war kon nag loolu Cheikh Mouhamadou Mountakha nee na mi ngi ci soñ ñëpp ku ñu agsi ci yow ku ne nga fexe ba xamee ko noonu xam la leen tax a jóg xam ne li ñuy def yow rek li ñu bëgg dëmb la dëkk bi la ñu bëgg dëmb la kon na ko ñëpp xamee noonu bi nga xam ne sëriñ bi joxe na ci ndigal it santoon na ma joxaan ndigal waa commune Touba ak waa daayira Touba ci kanam ñu ànd ko ñoom ba mu yaatu ci dëkk bi ba fu mu dugg fu ne ñooñu xam la leen yëkkati ak la leen fa tax a dem kon ñu ngi sant ñëpp di nuyu directeur bi nga xam ne moom lañ ko teg ci loxoom ak ñu ngi ko ànd ak ñëpp yàlla suñu borom dimbali leen ba mission bi àgg te ñu bañ ci am benn gàllankoor asalaamaaleykum wa rahmatullah. dégg ngeen kàdduy Serigne Bassirou moom Serigne Abdoul Khadr ci njëriñ li mu doon ci dëkk bi ci njëriñ li nga xam ne recensement am na ko ci dëkk bi ak ci waa dëkk bi. Serigne bi ci jëmm boppam moo bëgg a xam njabootam gi yeewoo ci dëkk bu sell bii di Touba nu ñu toll. commune bu Touba ak Touba ca kanam jot nañu ndigal ñu ànd ak ANSD ngir li Serigne bi bëgg mu amee ko ni mu ko bëggee. tànnal nañ leen ay ndaw yu góor ak yu jigéen di seeni doom ak seeni jarbaat di waa dëkk bi xam dëkk bi xam dayob dëkk bi xam nu ñuy waxee ak dëkk bi ubbi leen kër yi dalal leen déglu leen tontu leen seeni laaj kon kenn ku ci nekk na waaj te fexe ñu lim ko ndax lim nañ ma ci dëkk bu sell bii mooy bokk naa ci njabootug sëriñ yitte kese la bokk wajalilaayi maskani tubabat misras mi abijaayi xayri man abat